سورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم في ويرو تدبي موي داما لين دي فاتلي تا فاتلي موم دا نجيري كوغم يالا bima len di ñëk faatri nak moddi ngeen ragal yalla te xamne ragal yalla mom moy lepp ab julit na ngeen xamte suñu borom lam digele won ba bisub tay lo rek la digni lam téré won ba bisub tay lo rek la téré na ngeen xamne suñu borom bur la bo xamne lottu du ko gar yesu ko forcé xam le ne mbollem lu mu deug diglé deul ba nga ca pegg ba mbollem lu mu téré te ku ya nga ca pegg ba sunu borom lim wax dara ko def lim dele dana ko def waye nit ñi nak ño xamul rek dal di wax na ne moy leen ci bu mu yalla gi te bu leen takaliko tout len dem ci sen borom su koy fe da ngeen taxe da na di ñëpp lolu ay tombe la yo xamne mu ne sey ñaka jaar su ñëwé nak ci li nga xamne mo ñu dajale tay muy julli mbolem lu sunu borom sante mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak julli ba mako koy sante dafa yobal sayna jibril alayhi salam mu ñëw ci suuf nako sa borom ne nangam waye ba muy julli lam wol sayyidna jibril daf ko demal walima bu ñew boy boko a
عندك موم بفا خمنا فلا سيدنا جبريل المنام مصطفى صلى الله عليه وسلم جل بجاكار لو أكبرهم قاب قوسين أو أدنى برهم جحك فلمك جح وحك فلمك وح تلت جنرانيكم ويجروا فكي جل سيدنا موسى ديكو واني لو بمدس جروا برهم بتبارك وتعالى وحكني فرضت على أمتك 5 سنوات وعيدت عندي أهدى فمن حافظ عليهن في وقتهن أدخلته الجنة ومن لم يحافظ عليهن فلا أهدى له عندي لما تبعي خل وخل إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة فإن أتمها فلله الحمد وإلا قال الله تبارك وتعالى لملائكته انظروا هل لعبد من تطوع فإن كان للعبد تطوع قال الله تبارك وتعالى أكملوا بالفريضة فريضة موسى صلى الله عليه وسلم برهم دكو وخني جولي جورون لا ديف موي سما ديغنتك يين kumako samal ci waxtu yuma tam buy fatuma diko tabal aljanna ko xamne samal luma ko nimako beugé na xamne aw mamum ay wax bu yowmal qiyamati musaba sallallahu alayhi wasallam wax na ni borom bi neena li ñi ndeuk seet ci jëfi ab jaam gannaaw bu gëme yalla ndax gëm mom mom moy buntu bi nga xamne moy tabal jaam bi ci biine ci ni seti iman banam lañi set moy jul su baxé lepp dana bax su amé jafé jafé borom bi tabarak wa taala ci yermaneem mune setal len jam bi baxam amna nafila nit su amé ay nafila borom bi waxna jël len nafila yi motlé ko farata ju manki su farata yi mel na wara mel nafila amul ma raday tali jerman yalla mo ci dess julli gi nga xamne nak modi julli aljuma bi mustafa ñeuk def ci madina munawwara momitam dañ def jema barkel ci ay baat ba mu tuddé borom bi tabarak wa taala ci melo yamu yeyo dafa wax ni yeen nit ñi ma ngi leen di fatali ana lan ngeen jital ci seen bammel kenn ko leena xam ci yene borom bi moko bind te dana ko fi jele yop ko feneen mu baye ay yabotam ak ay xewelam kenn du ko ko samal borom bi dana ko dekkal jakarlo mom te du am tarjuman borom bi lay ko ñetti laaj ndax ñama yebalon ci yow ak si nañu mune waw lama len waxon ndax wax nañ la ko mune waw mune ndax ñama yebalon ci yow ak si nañu ngane waw ndax lama len wax lawol wax nañ la ko ngane waw ndax joxon na la ay moye ngane waw mune ana lo def kon kenn ku ni ci yeen ne jema fegal bopam safara don tane xaru tanamal su amul ay moyen nay wax wax ju bax ndax wax ju bax dañ koy fay bu keroge ben bu ne ñu tek ci juroom ñent muy fuk lam gëna sel ñu yok ba ma juroom ñaari témèr ala tala ci bëpp mu kallam waye dafa am lo xamne moy tax mu war julit dafa am lo xamne moy tax mu wër bokku na ci yi nga xamne moy tax mu war te bu waré képp ku ko deful am nga bakkar ko xamne ci war moy da ngay nek goor da ngay nek asbor so xamne yalla rek la mom da ngay nek mukallaf
da ngay ko xamni ya ngi sax ci dekk bi da ngay ko xamni am nga ak wër da ngay ko xamni fa nga nek ak jakka je wésuul juroomi nga tek juroomi kamer kon loolu moy li nga xamni bu dajé da fay dal di wër da fay dal di war li tax mu war nak modi da ngay nek da ngay ci yob dekk da ngay am jakk da ngay am iliman iliman di ngay xurba loyu tam moy tax mu meuna wër kon na kenn ku nekk fexe ba xam li nga xam ne mu dajé ci mum bini war na ko ak la nga xam ne mu dajé ci mum bini gi ci la wëré kon no ngi denk suñu bop di denk mbolé mbolon jakk ji ak ni mu mel yépp julli motax di def ko fi kenn ku ne ci dëkk bi na nga ci bàyyi xel foo déggee ak nodd والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بكي ني لين دي نيو دي لين زيار دي لين يجلني
tay ji ñu bëgg waxtaan ak yeen ci ep tombe tombe bo xamne yaakaar nañu ne bu soxal jindit ñi la muy torn tombe benno benno jindit l'islam dafa doon diine ba noppi di teural li ñu dundi ni mu amé lu war jindit bi digëntem ak boromam ni la amé lu ko war digëntem ak société bi nga xamné ci lay dund motax ay teural li war am digënté jindit yi ak société bi nga xamné ci la nek ba jamm am seen digënté ak dégg am seen digënté benno am seen digënté motax yalla wax né Muhammad yow Muhammad lima da wax yonent yi la jitu yépp rek la lay wax an aqimu ad-din wala tatfaraqu fi na ngeen top seen diine l'islam te bu len taxaliko bo seloon laye bobu da nga gis na amna ci ñaari parti yu xamne ci l'islam taxaw ben wi moy ana aqimu ad-din koko wone na ak jaamu yalla wala tatfaraqu fi wone na ak benno comme mene jaamu yalla ak benno moy bokk na ci nga xamne ci l'islam sukkandiku boy xolé ci histoire l'islam da ngeen gis ne bi yonent bi demee madina am nañu ñu ko fa fekk ñu tuddu ñi wax muhajir yi ne ñooñe fekk fa ña nga xam ne fa la ñu dëkk ñooñe ñu gën wax ay ansar waaye li mu njëkk a def mooy tabax ab société am société l'islam société boobu mi ngi ko tabax ci ñeenti kenn kenn bu njëkk bi mooy ak benno ndax dafa day tàmbali di boole muhajirin yi ak ansar yi ni meln di boole mooy fexe ba muhajirin yi ñi nga xame dañoo jóge makka dikk fekk si Mohamed te indaale wuñ dara bàyyi lépp seen ginnaaw te yàlla tax ñoo ñee mu fexe ba ansar yi di leen dimbali dañuy fab seeni tool di ko xaaj di jox kenn wala yi ansar muhajirin yi di fab seeni soxna sax di bàyyi lëf ci seeni soxna di ko jox muhajirin yi yooyu yépp yëf yoo xam ne day bokkale muhajirin yi ak ansar yi lépp di ci benno ñaareelu kenn bi nga xam ne ci la société islam boobu le tabaxoo moo di tabax jàkk moo di jàkk ci boppam jàkk nag du woon lu ñuy tabax rek di ci julli bu ñu noppi daal koy tëj jàkk booba tribune la woon barab la woon bu nga xam ne dañ fay daje di fa julli waaye di fa jàng seen diine di fa waxtaan itam seen i mbir di fa nas seen i nas sahaba yi daa fa ñëw ñuy waxtaanee si lépp loo xam ne ñor na leen lu jëm seen diine ak lu jëm seen doxalin adduna
ñettelu kéno bi xamni ci la société bi taxaw itam moy solidarité yalla dafa bindi yamale wu dafa jox lu ne gañni ñenn ñi ñi ci def mu jox len touti solidarité bobu nak ñu tudd nga xamne ci lay société bi moy ñettelu kenn société bi moy tax ñi nga xam yoron ñu gañni di fap ci lañ yor di jox ñi nga xamne dañoo yor touti da soxlo ko lolé jala ndimal yu bari duggé yu déma ni ki zakat yu déma ni ki sarax ak yenen ndima yu démé nona ci lolou la duggé muy lo xane munte ñak bu fekkenté ni bëgg ni jamm am ci dikenté yi ba kenn ku né mëna top diinéem nam ko waré ñentelu pilier bi nga xamné ci la société bi taxaw mu société madina bobu le modi akkor yi nga xamné amone na digënté julli yi ak juif yi nekkul madina ndax bi mohammed dik madina ay juif ak fo ñoñe nak bu fekkenté né muhajirin dañ ñew and ak mohammed ak ansari ñu wara bokkat juif yoyu nek bi madina nek gu neex nek gu am jamm day laaj ñu seen bir ñu am ay accord ay terline yu nga xamné dana tax ñu mëna déggo ba kenn ku ne ma nek ci jamm loolu munte ñak ci société bi nga xamné mohammed bëgg na mo taxaw ci madina loolu lepp nak ak benno rek lay joxagne nga xamné kon ak benno mo tay ñak ci l'islam yalla wañu ko nak digal nu far digalu leer nañ ci ak benno mu nekk benn من واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا دلوا وخنوا نعم أن هذا صراطي مستقيم فتبعوه ولا تتبعوا سبلا فتفرق بي عن سبيلي ذلك وصاكم به لعلكم تدخلون لهم جندي قالوا لك نين جابلين كبوم كبوم جي كبوم يالجي تبرن تقلكو دلوني li sama yoon wi yoon wu leer nañ la mu jup xoj top leen ko te bu leen top ñal yi ndax bu leen ko topé def leen ni takalé del waxat feneen in azi ummatukum ummatan wahidatan ana rabbukum fa'buduni sama xet yi ben xet yi bëgg na ne ci benn xeet may tayit may seen buur may seen yàlla jaamu leen ni mel ne kon dafa dellu si rek di digle ak ànd ak jaamu yàlla tawxid ak bennil yàlla wéetul yàlla noonu nu yàlla digale ñu ànd nekk benn ñi la nu teree ñu teqaliko wax na ko fii fa atiu llaha wa rasulahu wala tanazau fa tafshilu wa tazalu rihukum wasbiru ina allaha maa assabirin topp leen yàlla topp yonentem te bu leen xëccu bu ngeen ko defee da ngeen di néew doole rek loolu feeñ na ci xeexu Hud ba ñu gisee lu fekk seen bët ñoom julit yi wàcc fa ñu nekkoon bàyyi la ñoo te boxoon dem di xëccoo ji loola ca la ñu tàmbulee di sonn
ñu dañé len fa dañé metti son len fa son len fa lol té dara waral ko dudul té xalé wu gën taxalé ko ak baye ndiga dañ baye ndiga muné len wala takunu kallazina tafarqu waxtalafu min ba'di ma ja'u mubayyinatu ulaiki lahum 'adhabun 'adheem andu julit yi nak ci waxtu wone la waré waye ci waxtu wi melna ni ci la gëna waré ndax bari na ciona yo xamné julit yi ñi ko jankontel ci ay barab ñak and ba non yi xamné ñi andu ñu lo rek mako waral waye buñ andon xey du demé non and nek ben dafa wara nek aaje julit yep ndax yalla mako diglé tay waxtu wu nek ñu gis ni lool farta la ju nga xamné jamono ci bop moko laaj nit ñi nak bu len dëgg boole wul jaxam taxale len bu len jaamu yalla boole wul jaamu sheytaan xajjale len buñ xamé mu xewli ci Allah xel itam dañuy xëccu rek li xewli itam fi ñi ngi fi ci aduna xewli ñak solo bari na ay defin yo xamné ci l'islam ak benno rek lay joxañ ak jam yalla lu demé ni ki julli mbolo mu ñoo taxaw def ay sappi ci ginnaw kenn nit koko nek ci kanam jité len loolu day laj day da di woné né ni and nañu ñoo bokk ak djublu lu démé ni ci zakat di lu am solo fat leuf ci la nga yor jox ko kenen ko soxla te mu ko ñak loolu day daal di ubbi buntu ci koop day daal di tax kooka ñeme la kooka sopp la kooka déglu la ñu daal di mën a ànd nekk benn lu demee ne ci aji màgg booñ ko xoolee mbolo mu tol noonu nekk si benn barab di gisee di waxtaan di sottantee xalaat di wax seeni problème ay fan day mel ni ak tribune bu nga xam ne nit ñi julit yi ñoo koy def ci seen bii lépp di ak bennoo ak jaamu yàlla wutee xalaat yàgg na fii amoon na sax ci yeneen yonent bi waaye wutee xalaat wurta dem ba féewale ay xol ak di tas mbooloo bokk na nag ci li ñuy dimbali ci bennoo gisoo yàlla digg na ñuy diisoo ngeneen yu bari fa amrohum shura baynahum lu wax ci alquran dellu wax washawirhum fil amri loolu wone na ne place bu am solo le diisu am ci l'islam ginaaw yonent bi nag moom la yàlla daa wax washawir umu fi amri wute ñun waxi nopp dafa ñu war bu wér mooy diisoo moomu li
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ
وعلى الحق أما بعد فيا أيها الناس وعلى الحق المبين وليوم العمر لا تلاقي ووضح الطريق المستقيم وليعتزم الكريم المخفى إن من رجال الشعر العظيم أعط شمس الإيمان وبلت عبدة الأركان ووحد بن الإسلام إلى بلاد الدين المرسلين حرج من بطنه معتمدا من ملائكة الكلام وأخطاء هادئة نهرا بفقد شريف إلى السماء مقطوعات كلها محسونة مباركة على الأمة مع المعلمين وعلى المعلمين من قضاء الكل على قضاء له القصور القطع والقرار وعطر الله وعطر الله في السماء نجوما وطيرها إلى الشياطين نجوما ولم يزد ولم يزد علي الصلاة والسلام ولا رأيت الصعادة فنوحوا على جمائله وبلاجهم الصعادة توقعوا بسائله حتى استكمل من السنين أعضاء الحرين أعسل الله من كافة الحق أجمعين من الحديث أول أنبياء في الحق وآخرهم في الحق وإنما أعطوا آخر الزمان هي لا تقطع كلهم على فضائح أمتي يقول الله لي ولكم ولكم المسلمين آمين ولا يتمنونه أبدا لأنما سنة وفرض من أعلم الغيب والشهادة يا أيها الذين آمنوا يا أهل الدين أقرب أهل الخلق إذا قضية الخاصة انتشر تعض وتعض من فضل يا راجها وما عند لها خير من الله الله خير الرافق الله الله أكبر سمع الله ربنا لك الحمد الله الله أكبر الله الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إياك نعبد وإياك نستعين الله يعلم بالحسنى لو يشهد بالحسنى تقبل دائما من تابعك
السلام عليهم وأصحاب الله أن يغفر الله لهم كل من يقوم حتى يقوم لا حتى يقوم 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 حتى الله أكبر سمع الله ربنا لك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم السلام عليكم كانوا كنا كنون من ما فتاوا كانوا كنا كنون وجعلوا من ينبكي خلاف يصل أديال كفرين بكي وجل نطي من يعني سري أمر المحتار سري عبد الفتار أن بولم جابت الشيخ مصطفى من يعني سنبولم ساملين آرلين مايل بجعل مايل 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 bayil ci bakkar ko ne ci ñom ag la yeen ci dagay maam ñeen bu bu ngi joge ñaan ñaan cheikh mahmoud lamine ak boole ñu ko sun doy ñeen ñaan ko mo ak la yeen ci dagay la ci tem bi ma seen ci mu tem bu la gi ci dagay ko la gi sun doy ñaan nga bok sun doy yépp ñu ñom ñépp yalla doon leen katan doon leen doon leen doon leen jam doon leen ko doon leen ka doon leen mad doon leen tan bu bañ mëna gëna bëggël seen maam nam ko bëggé waaw jëre gën jëf lool rek la السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيد أحمد المختار سيد عبد الفتاح سيد
sant mboro lepp tour ak cheikh mustapha yeb tour ak sen touba yeb ñu leen di sant ñu leen sant bu baax xam ngeen ne bis bi bu reey na ci non yeeg ngeen xam ngeen ko jëfé ngeen ko kon ñu leen di sant bu baax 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 mboro lepp nak amul kenn kenn goor jigeen ma ngeen daw bokk julli bi bokk talibé bokk dekk noy ñepp ñi ngi sant ñepp gërëm ñepp ci téway bi xamna ñu def nañ ko yéene def nañ ko fessir def nañ ko yitté kon ñi leen sant bu baax baax la ñu fata ñi sant ñepp ñi sant ñepp di gërëm ñepp dëgg la say ahmad waxtaan mo ne ci kanam waaye ñi koy sant ñom ñepp sant nañ ñom ñaar sant nañ bu baax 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 tabarakallah kon ñi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax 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 bis bi bu reey la ci noon liñ ci wuti lépp mën na la jàpp ne am nañ ko dañ koy gën a am insha allah bis bi ñu def ko ab soññ bu baax a baax a baax a baax nañ ko defu soññ bu baax a baax a baax gën a jigee sell suñu yéene parce que ni ko liggéeyla seen toi gën a wéral suñu tëstéen parce que ni ko liggéeyla seen toi gën a yokk suñu itte parce que ni ko liggéeyla seen toi nañ ko defu soññ bu baax bis bu am bis bu rëy la bis bu mag la bis bu am solo ci noonu la bis bu rëy ci noonu la kon nag nan am xel mu dal bu baax a baax ginnaaw suñu boo may nanu ban fekk ko fa taxawe ko nii kon nana sant bu baax a baax a baax te gën a góorgóor la rek def ko soñ jërë ngeen jëf màkki yàlla nga fi yàlla ñu waxal ñu tàllal loxo leen loxo yi tàllal leen loxo yi màkki yàlla nga fi yàlla mudi ndaje mo xamne
ndajam benno la ndajam ben la ndajam boole ay xol la ndajam boole ay yene la waye ndajam liggey la ngir yalla waye ndajam agn la itam kep ko xamne liggeyel nga yalla wara jot yol ba mu yol mbette mu yol pranga mu yol xewal liggey bi nak doon liggey bo xamne niñu ko waxe lepp lo xamne mom lañ ci def man nañu wax ne dañ ko tanne rek ci nga xamne ño nek ci kër gi te yëngutu ci fann yi nga xamne mo soxal liggey bi ba ci li ngeen di gis moy walu photo yi moy walu caméra yi ñi ci andalon ñepp ci wa kër gi lañ te itam loolu dundu sëriñ bi la loolu ay am jangaleem la ndax dafa bëggoon lepp lo xamne dañ koy def ñu ko xon ci njël bi wa kër gi diko def ndax loolu moy tax li leen war seenu nekkin ñu man ko yewenal waye itam jappalante dafa doon lo xamne l'islam moko digal ab julit rawatina ak mari ndax solidarité loolu le siyam ko sallallahu alayhi wasallam daf fi daan soñu ba taxna ñu ñu andalon ci walu liggey bi ci walu caméra yi ak li nga xamne moy tax ngeen di gis li ngeen di sétan modi morfa sambay ak serigne bakki job gandam ak morfal mbay ñoñu ñom lañ andalon ci walu liggey bi ñu doon ñoo xamne itam wax deug yalla def nañ ci seen templaire katan def nañ ci seen temps def nañ ci seen xalaat def nañ ci seen doole def nañ ci tamit seen alal ba tax na tok nañu ay fan gannaaw bu liggey bi noppé itam yo xamne dañ koy tok duñu nelaw lepp rek ngir yaxanal li nga xamne mo fi xewon tayif ñaari fan yi ak lu ko jitu